nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg. nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey dëggu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene bale lañu jubal 2000 metti woon suñu bëggee faj rangoo ñu 2000 nañu fal waaw ko gonga de gongo nga tout à fait amiin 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 Sénégal daal ñëpp ko bokk. amiin yal na la yàlla jàppale. amiin yal na leen yàlla jàppale. normal en tout cas kontaan naa de normal parce que suñu gisee des camarades moom on est heureux toi nag ton papa était un pionnier ñett ngeen ànd. waaw surtout dëkk bi dëgg la dëkk bi la bokk. dëkk bi la cosaanoo. dëgg la fii mooy cosaanam Mbodji. dëgg la kon nag moom su taxawee. mu bëgg a dara. ñu nekk fii ci Podor. ñu ñëpp daañu ci def suñu bopp. incha allah parce que ñoom ñoo bokk dex. dëgg la dëgg la ñoo bokk lépp. waaw ñoo bokk def merci en tout cas kontaan na sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. finde mon ko baba men dartono ko ɓooyi haɓe perti ɗum 2000 hande kanko o yiɗi wonde lamdo te o ɓattimo ɗum ne sabu ko waɗa ɗo ko fof wonɓe e politique o fof so Macky Sall yeehi ala hen mo heeƴi hay Amadou Ba kalte ɗo kanko hecci ɗum e politique kanko nde wonata ministre Amadou Ba mataw wona ni directeur donc kadi laamu won jogiiɓe ɗum tan won jeeyɓe ɗum eyi andani ka moƴƴo galle o yeewani e no mbiruɗa ni kala garɗo amen ɗo ñamata ɗo walata waɗata fof a bonnani minenne min jiiɗa wadde ko boni caggal baba min jiiɗa kadi wadde ko weñi caggal makko min jiɗi tan so Allah hokki min kay min ndewa e teppe makko président dama ɗon wax dañu ñëw pour ziare ko nuysi ko bi nga duggee Fouta ba léegi depuis qu'on a commencé fépp Aboubacry tegoon tànkam teg nga fa sa tànk fii nag mooy capitale départementale presque mooy Podor commune bi Aboubacry fii lañ ko xamee bu ñëwee ñoom Tayfour woon ñoom Racine Sow ñoom ñëpp fii lañu ñëw daje lépp lu muy def plan aussi à partir de fii la koy def séddale ko ci département bi ñi dem Jéeri dem Waal avec ses lieutenants kii nekk sëtam nekk sama jarbaat presque sama jarbaat la mais nekk koo xamal ne doon na ay maamam musul mer musul fas kanam ay ñeneen bu ñu ñëwee bu ñu ne man mbokk Aboubacry Kane laa ku fi am problème muy tribunal yeeg wala dispensaire di faju day lay ubbil néeg jox la lekk
nga naan nga def la donc yow fii sa kër la yaa fi jiitu ci ñëpp wax naa ko it li ngay wut wax naa ko it li sama ñoom papa doon ñaan dëggantaan ñu doon ñaan dëggantaan ba génn nañ àdduna ba ñun ay doomam ñu mun ci roy di def politique lu mu doon ñaan ñëw na mooy yow nga nekk candidat pour wut réew jot réew bi nee naa ko nag yëf yi jege na egsi na presque jot réew bi presque egsi na ci yow wax naa ko Macky Sall bu fi jógee gisuñu kenn ci langue politique bi ku ko mën a wute ku am expérience ku ci yàgg lool te xam àdduna xam nit ñi ku dul yow nee naa ko Amadou Ba candidat Macky Sall la mais yow bi ngay nekk ministre moom nekkul woon sax directeur impôt donc ça veut dire que rawante ngeen lu bari sori donc ma koy dénk moom parce que xam naa lu mu fi mën te xam naa ne Aïssata Tall bu muy dugg ci politique sama papa moo ko dugal ci PS fii la ko duggalee jox ko ay mbokkam yépp te ñoom bàyyi ñu ab Aïssata benn yoon ndax teraanga rek ndax kóllëre waaye bu dëgg jotee dañ koy wax tey doomu Aboubacry moo soxla je crois que diggante Amadou Ba ak Khalifa Ababacar Sall mii mooy doomu Aboubacry Amadou Ba mun na ko peut-être wax feneen fu ñu ko déggul mais bu ko waxee waxu politique la ñun xam nañu lu ñu dund ci biir PS ñi ñu xam ci biir PS ñi ñu màggandoo ci biir PS moom ci taaw yi la bokk waaw donc tànk boobu la te xam naa ne bu ñu demee suñu ginnaaw jot nañu fi def réunion ñii fii lañ ma fekk keroog ñoo ak ñoom Aïssata Kane bu ñu ñëwee fii ñii ak équipe Mokhtar man na leen Podor du yomb Racine Sy ngi fii Aïssata ngi fii waaye lépp lu yàlla yombal mu yomb waaw àdduna surtout politique pexe la pexe mooy lan nit di nga nekk ak moom waxtaan ak moom jàppante ak moom jox ko cëram waaye yow li nga gëm ko yàlla may nañu vote secret la kenn du la topp ci isoloir te xam naa ne ñoom mi bu ñu demee ci isoloir Aboubacry la ñu gis mënuñu def leneen lu dul votel la waaw donc mu ngi guddi loolu laa bëggoon ma dénk la aussi njaboot bi nga xam fii xàmmee fii say mbokk say xarit bu ñu ñëwee Podor nee leen dem leen kër Aboubacry Kane maire aussi ubbil leen bunt kër gi te dinañ ko def doo fi nekk gan incha allah donc ɗum jinnomi haalde so tawi on kalta o jaabama nee na mu ngi sant yàlla di la sant bu baax mu ngi gërëm am waaye wolof maa ngi lay sant di la gërëm di sant yàlla moo def ak yonante bi ak di la sant ndax cosaan bi mooy Aboubacry Kane waaye man suma papa képp ku xam fii ci Podor xam na ni suma papa PS la Abou fii la jàngee papaam fii la jàngee école bu mu am lu muy am yëpp sama yaay muy jarbaatam te bàyyiwul Aboubacry Kane man su ma waxee fii ci Podor ne PS la wallaay danañ xam ne PS la ndax Racine Sow PS la te bu li ma nekk ci àddina bi yëpp man wooteel naa Senghor wooteel naa Abdou Diouf man PS rek laa woon 100% ndax Aïssata bu mu ñëwee fii bu jëkk papaam la fi fekk mu teral papaam mu ñëw fii papaam teral ko ñu nekk di liggéeyante ñun ñëpp PS lañu woon Aïssata PS la woon ba mu yàgg mu nekk Osez l'Avenir Aïssata nag suñu doom la Osez l'Avenir bi Aïssata moom Osez l'Avenir la waaye ñun itam ñu jàpp ci dama lay wax dëgg ndax nit ki da ngay wax dëgg waaye yàlla indi na la fi tey nga ñëw ci sa kër nag ñu la bismillah fii ci dëkk bi ndax kër gi sa kër ndax ki la fi indi moom kër gi moo ko fi sos moo ko fi def lu ne kon nag ma xam ne rek yow itam maa ngi lay bismillah yëf yi nag yàlla moo ko yore yàlla moo koy maye képp ku ko yàlla may yàlla na ko jàpp ci jàmm ak salaam yow itam nga dem ak jàmm nga dellu ci jàmm li ngay wut yàlla defal la ko ndax nit ki dangay ñaan yàlla rek yàlla mooy kuy maye te ku mu doon may na la ba pare
dafa yegseegul rek ñu xam waaye ku mu doon may na la ba pare waaw dangay góorgóorlu rek ba góorgóorloo nga def ni Aboubacry Kane doon def nga jaar fu mu doon jaar li mu bëgg yëpp danga ko am Senghor fu mu jaar Abdou Diouf jaar fa Tanor jaar fi yooyu yëpp ñëpp ñëw nañ ci gis nañ leen dégg kon nag yow itam dangay góorgóorlu rek xam nañ yëpp nag yëpp xam nañ lépp loo bëgg yal na la ko yàlla defal ko mbooloom junni waaw ñu ngi leen di sant nag ak di leen gërëm ndax li yombul am kii rek ñu indi ko du fii billaay tey damaa kontaan wallaahi waaw maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen masu coono xam na lu ci politique ak tournée di remercier sunu gan yi di remercier le président Khalifa Sall yàlla ko ko yàlla defal lu ko mu am ndam parce que man yàlla dafa def daawuma politique noonu yëpp mais dafa am ñi nga xam ne soo leen gisee yàlla dama koy def si yow parce que Khalifa c'est un homme d'état moom laa gën a gis ci candidat yi dina wax ba teeral mën na wax fii plus de 2 heures de temps 3 heures de temps du gaañ kenn du blessé kenn te lu muy wax yëpp njëriñ la ci askan bi te ñëpp si gis seen bopp ñëpp baykat bi sàmmkat bi nappkat bi ñi nekk ci société civile ñi nekk secteur privé secteur primaire ñëpp dañ si gis seen bopp donc loolu rek doy na te mu yàgg ci état yàgg ci politique xam fu muy teg tànkam yaa ko yàlla jàppale mu may ko lu mu bëgg département de Podor aussi wax dëgg yàlla panel bi macha allah ñoo ngi si manqué suivre dëgg la yëf yi xam na trop te liggéey bu bari lu ñuy xaar am na ci benn discours am bu mu jàllee ci parrainage bi bu mu remercier tous les militants ñi nekk ci biir Sénégal ak bitim réew mu remercier leen mu leen nag am na lu des lu ñuy xaar moom président moo ko wax dégg naa ko donc c'est très important ñu bàyyi xel ci loolu dese nañu boobu ça nous reste 55 jours mu ne dese nañu 55 jours yi nga xam ni liggéey bu bare lu ñuy xaar 55 jours yi nag wàññeeku na boobaak léegi waaye ba léegi liggéey bi des na nanu liggéey ñu bañ a liggéey aussi ci parax parce que ci opposition la ñu nekk te département Podor xam na lu fi nekk surtout ñun ñi nekk dans la commune de Podor dafa nekk dëkk bi nga xam ne bi dafa difficile du ma ni sax dafa xaw a difficile parce que ay kàngaama ñoo fi nekk toogal fi le pouvoir donc ñun tamit xam nañu li fi nekk yéen aussi yéen ko gën a xam ci loolu laay insister ñuy liggéey la tête sur les épaules ñu bañ di paraxe dëgg la nag bon bugguma wax lépp fii mais suñu wéetee en réunion de bureau wala ñu toog tête à tête dina am lu ma dugal tuuti ñu waxtaan si ñu bañ di liggéey ci parax ñu dem lépp tekk ci ordre ñu liggéey parce que heureusement yàlla yokk na sutura lu nu bëggoon am nañ ko président ñëw na gis na notable yi gis na imam yi am na ay ñaan te fu ñu jógee ci kër maam alaaji baaba boobu kooku ku mu ñaanal du ma ni mooy yàlla mooy yonent waaye ñaanam moom du balu fetal la du may il ne rate jamais du rate mukk cible-am waaw cible-am du ko rate donc da ngeen góorgóorlu ngeen bàyyi xel ci commune de Podor département bi certes d'accord moo ëpp Podor moo gën a yaatu Podor moo gën a peuplé Podor parce que y a 22 communautés yu ñu wër seule la commune de Podor mais mooy commune bu gën a metti mooy commune bu gën a difficile nag donc nañ ci góorgóorlu waaye lépp nag jafe la rek suñu ko jafe rek daal ci génn il faut mouiller le maillot nga nangu taq ñuy yëgoo aussi ci lépp léegi yàlla def na rek maa ngi gërëm Elimane Kane wax dëgg yàlla guddi ak bëccëg ñoo ngi waxtaan mi ngi nuy woo ak soxna Aïssata Kane
tey ñoom ñoo tax tey ñu nekk fii ci mouvement bi di jàppale le président Khalifa di gërëm aussi ñi fi nekk sama rakk yi Papa Ndiaye tey dafa nekk ci dëj mooy fi ngeen demal jàll ji léegi moo fi représenté taxawu ñun tamit dañuy jàpp ci liggéey bi wax baa ngi bëgg a bare Alassane Sy moo toog noonu kii wax nga ci moom léegi monsieur Ly kii sama jigéen la Adama Sy am na ñeneen bii su guddi ba 1h du matin ñoo ngi toog di leen xaar boobu yéen a ngi jawaar te xam ngeen lu ci politique te xam ngeen lu ci opposition loolu ba ñu toog ba waa BMS xaw ma ñoo ngi fi xaw ma nekk du fi ñëw du talone leen laaj waaye yéen ana président xanaa di ñëw fi ngeen toll fi ngeen nekk tu as vu boobu il faisait 1h après lañu woote léegi comme que il fait nuit dañoo rompre affaire bi ba demee si loolu Elimane woow ak le coordinateur départemental bu ne affaire yi comme que jàppate te guddi na bàyyi leen président noppalu ba suba incha allah dina ñëw fii ci commune bi ñu waxtaan ak ñun ñu def lépp. léegi nag liggéey bu bari bu ngi di xaar nag liggéey bu bari bu ngi di xaar ngeen baal ma nag wax ji bari na mais maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ñu gën a góorgóorlu nag suñu biir ñu gën a góorgóorlu président yal na la yàlla fay yal na yàlla fay sa coono yal na yàlla defal li nga bëgg te incha allah rabbi dina am parce que yow la ñu gis tey ku nu doy yaa fi nekk les hommes d'État posé calme serein véridique maandu baax social lépp mi ngi ci yow yal na ko yàlla fay ñi nga àndal di remercier délégation bi di wax massa coono lu des nag ci course bi bare na 1000 kilomètres la mais pour le moment on a fait que 10 kilomètres donc lu des bare na lu nu góorgóorlu ok jërëjëf wasalaam. non ñu ngi bég trop ci bi nga xamee ni ñoo ngi pare fii ci commune Podor ci opportunité bi ngeen ñu may ñu mottali suñu ziar ci fi nga xam ne mooy cheminement wu suñu papa le président Aboubacry Kane man dem bég trop que ñu boole ma ci gannaaw ba ma boole woon moom ci boppam moo ma boole ci boppam def ma doom def ma protégé te gunge ma ba bi yàlla defee li ko soob ñu indi ma fii tey gannaaw ma def tout le parcours dama leen di gërëm di leen sant merci beaucoup Elina merci à toi aussi Mokhtar merci à tout le monde jërëjëf nag yéen ñi ñu teeru yéen ñi nekk fii doon ñi garder la mémoire de Aboubacry parce que pour ñun c'est quelqu'un qu'il faut tout le temps honorer dama leen di wax ni suñu yàlla sottalee dinañ xam ne Aboubacry amoon na njaboot mais surtout liggéeyoon na ci réew mi liggéey bu tax ñu war ko honorer comme ni ñuy honorer ay moroom en tout cas jërëjëf Sow ci toogaay bi ci taxawaay bi lii rek la nit ku nekk am sa gannaaw nga am njaboot buy entretenir la flamme te loolu ngay def nii tax ba mémoire u doyen Aboubacry ne puisse jamais s'éteindre naam xale yaa ngi la ciy jàppale mais yow li nga symboliser moo am solo et que donc c'est d'égale importance que ñu nekk fële ci dëkk ba ma defe nii rek sant la gërëm la lu baax la li ci des nag mooy ñun nous devons mériter de Aboubacry que ñuy dem ba jeex loolu am solo c'était un homme de persévérance bu gëmoon boppam bu doyla woon boppam te bu ci lu ne rek danaan la rek faut y aller faut réussir de la wax mukk faut essayer il te dit toujours faut réussir parce qu'il considère que c'est ça qui est important il te disait pas l'essentiel est de participer non il te dit faut réussir ça dans quoi tu t'impliques ou li nga war def ma gërëm na xale yëpp vraiment vous les responsables de Podor commune maa ngi leen di gërëm di leen féliciter ñoom Makhtar ñoom Elimane
ils ont fait avec Aïssata, ma sœur et amie. Vous avez tous fait un excellent travail. Podor, c'est pas évident. Amna zone yo xamné, ce n'est pas évident parce que le Fouta a ce réflexe légitimiste. Li ñu defal Macky Sall mom lañ defaloon Ablaye Wade. Bu ngeen fatli ko Ablaye Wade musul gagner Fouta. Ba mu amé pouvoir bi la soog commencé gagner Fouta. Parti socialiste la moo fi nekkoon moo fi mas gagné ba mu daanoo la Wade soog am dara Fouta bi Wade daanoo la Macky Sall am dara Fouta parce que le Fouta est légitimiste malheureusement et je crois que xale yi dugg ci biir dinañu changer loolu que ne doo ko bandum baax na lool mais ba ma demee Matam dañu ma fii moom du titre foncier kenn léegi c'est fini parce que nag Fouta maay Fouta tampiwul dafa maay donc doy na sëkk parce que finalement uude bi mooy mujjee sol am dàll léttkat bi la ñuy mujjee létt te ñoom dootuñu nangu lool dañu bëgg a bokk ci ñiy jëkk a léttu te am létt yu rafet donc lii ngeen def nii c'est un bon jalon en tout cas ñu ak yéen ñoo bokk combat ñoo bokk li ñu gëm ñoo bokk fi ñu jëm mais mu wër ma ne ñun ñëpp dañuy egg incha allah pour que la mémoire de Aboubacry puisse rester vive et que son œuvre soit indélébile. En tout cas, merci à chacun et à chacune de vous. Vraiment, maa ngi leen gërëm leen sax ci teraanga ji ci kàddu yi ak ci disposition yi ngeen jël pour continuer à rester, à garder vive la mémoire de Aboubacry. Merci beaucoup. Merci.